أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ñoo ngi leen di nuyu waat baax di leen siyaare yéen ñi safoo ak di topp bàyyi ak di bàyyi xel siiwal ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ndokkee di ci weeru koor gi nga xam ne noo ngi ci di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defañ tawfeex bañ mën koo gën a taxawee ba egg ci ak jàmm ci cëppaandaw ga di am mbégte yi loolu di ñëwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor tey nag di guddik juróomeel gi sëriñ bi di wax ci xuratul ayni ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñeenti rakka 4 rakka bu ci ne gannaaw fatiha ba mu jeex mu jàng ci alam nasrah suratu sharhi benn yoon ni ko noonu xul huwallahu ñetti yoon ñeenti rakka bu ci ne gannaaw fatiha benn mu jàng ci alam nasrah ba mu jeex benn yoon xul huwallahu ñetti yoon sëriñ bi di wax ne bëri na ay ngëneel loolu yoo xam ne mu ngi ci képp koo xam taxaw na ko te rafetal ko te sellal ngir jëm yàlla di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defuñ taw ba ñu mën ko taxaw ci gën jaar def anam taxaw tam nangu suñu jaam yàlla jégguñ suñu réew di natañ suñu bakkan di leen jox dig daje ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين